Yéen a ngi teewlu seen Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm góor gi ñu bari ràññee ko rawatina nag ñi nga xamee ne ñoom ñoo di waa Pastef ci saa buñ ko soxlaa rek ci luy jëmale réew mi kanam dañu ko cay gis rawatina setal bi nga xamee ne daanañ ko def journée yëpp ñu ko ciy gis muy wane volontaire gu mat sëkk akuk gëm-gëm akuk bëgg lu muy def mu doon mag boo xamee ne ku ko gis xam ne rek làq na ay at nga gis ne bopp bi jaaw yi mi ngi génn ñu gis ko mu takk nag njël bu Serigne Mourtala ak ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye góor gi nag tey ji bi nga xamee ne kii di premier ministre Ousmane Sonko dem na Touba daal dinay nag gisantewaat ak moom waaye mu mel ne kon ki nga xamante ne nag moom mooy président Diomaye daal dinay ràññee góor gi bu baax a baax kon góor gi daal ñu bari ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy patriotes yi dañ ko sopp lool ngir nag li nga xamante ne mu ngi koy def te boolewu ci benn wax saa su wootee li nga xamante ne mooy journée set setal rek mu génn waaye daan nañ ko gis ci manifestation yi nga xamante ne daan nañ gis góor gi muy nag ànd ak ñi nga xamante ne moom mooy ndaw ñi. kon daal tey jii mu mel ne foofee ca Touba ginnaaw ba nga xamee ne kii di premier ministre bu Ousmane Sonko ni ki 6 septembre bu tey jii tombé ak vendredi daal dinay dem foofee ca Touba daal dinay nag gis góor gi akolaat ko daal di koy taf ci kawam ngir cofeel gi nga xamee ne am na ko ci góor gi nga xamee ne ñu bari ràññee nañ ko ci Sénégal digganteem ak askanu Sénégal waaye it digganteem ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xamee ne moom mooy le premier ministre Ousmane Sonko.